Ñaari objectif la am objectif bu ñëk bi moy katandel ku nek individuellement ku nek protéger mu protéger ku nek ñaari le objectif bi moy ñu projet protéger ko ñun ñëpp ñu ar mu ar communauté bi ar askan bi mais ar askan bi pour que askan bi aru il faut que témer bo jël jurom benn fukki do jurom ñaar fukki ñak lool moy tax bas bi mu arrêté donc parce que yeneen ñet fukki xeyna bugu ñu jël vaccin ak li ñu mënta def duñ ko jël ou bien am nañ fever bo xamni mënu ñu leen ñak ou bien duñu supporter ñak bi donc ñoñu mënu ñu leen bolé ci lim bi donc pour protéger ñoñu aussi il faut que ñeneen ño xamni war lay ñak wara bok ci juroom ben fuk yi ñooñu il faut ñu dem ñak lool moy importance bu ñak leneen lu ci top moy ciow li top ci vaccin yi loolu dafa tax nit ñi ragal ko mais xétu vaccin yu Sénégal commandé juroom yi xétu vaccin wa so mo waxe lan motax nga ragal ko comme ça mo boole ko ci wa li tax li ci ko ko ma ngi defu France 24 ñu ni am na ñinga xamne France da wu mais 100 bi France quoi ñu dey ci voilà bo ko ci benn question la néna par vaccin bi ñu commencé won Sinopharm yi am na benen bu ñu tambali wat moy AstraZeneca bo bu fani dañ né am na ño xamne dañ leen ñatt c'est direct formation woy am ngeen sank neena len fever bi ñetti patch la ñettelu patch bi ci lorangé fever waxaguñu vaccin bi day japp deraj bi aussi day tax deraj bi di woy fi Sénégal ñi jotta fajj ba légui bo jëlé jigéene waxuma goori bo jëlé jigéene kessé jigéene yo xamni am nañ fanuéri at ak juroom ben jëm kaw témèr bo ci jël ñett fukki am nañ problème woy direct ko témèr bo jël ñett fukki mu ne nek li ñi am na ci def ABC té duñu ay mat am na ñoo xamni direct bi dafa woy ba nga xamni seen loxoy dafa ñu direct bi ñewutul fofu lolu Sénégal fi la donc limuy wax ni xam nga lolu déjà signe bobu mi ngi ci fever bi ensuite lolu mu ngi xew ci ñaari fukki nit ak juroom ci juroomi million nit yi ñu ñak donc signe bo xamni déjà bokku na ci fever bi nu mu tollu ci fever bi ëpp na fouf liñ ko gis ci ñu ñak donc mënu ñu def lien bi né li tax liñ la ñak bo tax ñu am signe bo ensuite problème bobu quoi gila am jox na len Sénégal néna len jigéen yi ñu hospitaliser fi réanimation Sénégal témèr bo jël ño xamni ëpp nañ fanwéri ak juroom bér témèr bo jël ñett fukki am nañ problème bo té vaccin bi ñaar fuk ak juroom lañ jotta gisa gum ñu am loolu te ñak na juroomi million nit loolu aussi Sénégal jox na leen ci bo jëlé France avant ñak bi di commencer ñu am mbass mi te c'est drame bi di woy ci seen yaram tollu nañ ci 150 000 moy témèri julli ak fanwé ak juroom bi té ñooñu ñakkuñu donc gis ngeen ni njariñ bi nekk ci ñakk bi mo ëpp fuuf liñ ci ragal leneen li aussi bu ñu defare ñakk bala ñakk covid bi ni yeneen ñakk yi ñu def doon def yëpp comme fièvre jaunier tétanos tuberculose yi ñu doon ñakk yëpp bu ñu defare ñakk pour ñu
xol ndax ñak bi du indi lorange buñ la ko ñaké dañuy xaar fanuéri fan ak juro bu ñeent fukki fan ak juro pour xol ndax vaccin bi woor na mais comme covid bi ni nit ñi dañ ko ragalon dañ né légui ak bobu dañ koy yox dañuy xaar ba 60 jours juroom benn fan pour xol pour mu woor la ni yi ñu jota def ba légui limu indi ci lorange te gisunu ko ñu xaar ndax bi tamit du mel non lool moy li tax nit ñi di gëna ragal yeen saay leneen li aussi moy gaaway nit ñi dañuy ne vaccin pour ñu defar ko day jël ay at yu bari te bi modul sax at mi defar ko lolou dama leen jox misal rek xana dama ko monsieur le maire touti man suma bëggee tabax sama kër dama lay fayeku 500 000 par weer bala may par tabax kër gi xamna dina def ay at wa monsieur le maire bu ñëwee yore lu bari bu nga tabax R plus 5 mën na ko tabax ci benn 6 mois wala benn 8 mois c'est la même chose bu ñëkk ba nit ñi bu ñuy defar vaccin ay docteur ay groupe lañuy doon ci ay laboratoire ku nekk di gëstu mais bi dañu boole gëstu kat yëpp ci aduna bi yëpp pour parler jox leen moyen yoo xam ni mësuñu ko am loolu moo tax vaccin bi gaawee noonu ñëpp dañu bàyyi lépp luñ doon def jublu ci loolu loolu moo tax vaccin bi gaaw leneen lu du doon yéexal vaccin yi aussi mooy këyit yi ñuy signé këyit yi ñuy signé balaa ngay tàmbali defar liggéey defar vaccin da ngay def demande ay autorisation wax vaccin bi pour lan la nag nga koy defaree nooy defee sa test yi loolu pour ñu autoriser la da doon yàgg mais bii ni état yi dañuy ñëw ni décidé ni dañuy xool tàmbal autorisation yi lu gaaw ñu joxe ko liñ ko joxe motul ñaari weer am nay dëkk yoo xam ne motul ñaari weer ñu koy testé aussi généralement mooy ñuy joxe autorisation pour nit ñi jëfandikoo ay médecin la ñooñu aussi ci lañu bokkoon donc moo tax délai bi gàttee noonu donc vaccin yi ay vaccin yu wóor la am ensuite Sénégal yu mu wax yu mu commandé juróom la si juróom yooyu amul benn bu ci am bu ci nekk doomu jàngoor ñu buy dund amul dañ leen désactivé c'est à dire dañ leen rey dañuy rey doomu jàngoro ji ba pare buñ la ko injecté sa yaram da koy xàmme ràññee ko tas ko pour jël carte d'identité c'est comme bu ma nekkoon gardien fii rek ñu indil ma benn sàcc ne ma kii sàccukatu télé la ma xool ko mu dem kooku su ma ko gisaate du ma ko bàyyi mu dugg vaccination principe bi loolu dañuy jël doomu jàngoro bi dugal ko ci yaramu nit bi xool ko jël carte d'identité ba pare defar ay soldats yu koy rey yoo xam ne mun nañ ko rey ba pare ñu rey ko sànni ko ci bitik soldats yi nekk foofu nag di aar bu ñëwee bu soxor bi ñëwee rek dañ koy gaaw a xàmmee gaaw koo ràññee ba pare jàngoon nañ naka lañ koy reye ñu daal di koy rey doo feebar donc loolu mooy njariñu vaccin bi ak ni ñu koy defaree ak li tax ñuy def campagne bi nag il faut que ñëpp vacciné wu parce que yow doo xam ndax bokk nga ci 60% yi ñu war a ñàkk pour aar askan bi comme munoo xayma loolu donc il faut nga dem bu ëppee loolu aussi ci moo gën leneen li si topp aussi mooy gis nañ ni réew yoo xam ni am na réew yoo xam ni fu mu nekk ni egg nañ période boobu egg nañ ëpp na téeméer boo gis si seen population li ñuy ñàkk ëpp na juróom benn fukk gis nañ ni li ñu doon am ci réanimation yi daanaka dellu na comme ni ñu nekkoon avant mbas bi donc loolu aussi mooy njëriñ vaccination donc loolu après damay terminer juste ci place jigéen ci suñu kër ci kër yi ci groupe liggéeykaay yi ci
ci protection yi ñu wara def par rapport ak suñu famille par rapport ak xalé responsabilité bu ku nekk am par rapport ak ki nga dëkkal moom mo xam ci kër gi la mo xam ci groupe liguey kay bi la mo xam ci liguey yëngu daal ku nekk dafa am responsabilité dans responsabilité ci prévention amna yeneen question yo xamni parfois aussi dañ ñu koy laaj moy est-ce que war nañ la defal test bala ñu lay ñam jarul parce que amna yeneen vaccin par exemple xam nga fièvre jaune amna ñu fi vacciné fièvre jaune xama kenn testé wu leen pour vacciné leen donc lolu aussi du lu bess ensuite ño xamni mus nañ am vaccin est-ce que ñoñu aussi war nañ leen ñam ñoñu dañu wara xaar ñetti wër après ñu ñak leen parce que dañuy déluat comme ni ñu meloon avant donc lolu aussi ay question yu ñëw la ni